géej terrain baa nga nekk ca Sébikotane dañu fay bay ancien président Macky Sall moo ko moom moo ne day sóora ñaari milliards yu toftal juróom-ñaari téeméer ñeent fukk ak juróom-ñeenti millions yu teg lañ koy toppee terewul caution ba tàbbal nañ ko géej maître Amadou Sall naan ab commande politique la doo xool tribune yéene kaay naan man lan war a xool moom moo di ay facture yoo xam ne fayuñu ko ci lu toll ci juróom-ñaar ci weer fukki milliards ak juróom-ñaar yoo xam ne fayuñu ko concessionnaire yi nag ñi ngi yëglu de ñi ngi menacé ba mar de Italie alxamis gii nee ñu daañu tàbbi ci gréew ñoom concessionnaire yi di tuumaal autorité yu Sénégal ak Sonaged na daal seeni salaire lañ jël def ko priorité waxtu woowu moom société civile ma ngay sàkku nag ak réforme goo xam ne lu mu jàmp doyul ci article 255 bu code pénal ndax nee na fi mu ne réew mi nag tëj gaak tëji gi mi ngi mel ni tulleeg màlle ay prisonniers d'opinion ñoo xam ne nag seen liberté d'expression lañu yor ci réew mi waaye ñu ngi leen di tëñ-tëñal ba mar de Italie lii nag faaw mu dakk ci réew mi l'observateur naan maan la war a dakkit moom moo di bâtiment yi nga xam ne mi ngi nërmeelu ba mar de Italie waa ji faal nga xam ne teg nañ ko loxo ca immeuble ba nërmeelu woon ca Ngor niki démb wooluwaat nañ ko ca immeuble ba nërmeelu waat foofee ca Touba te fukki bakkan ak benn rot ca juróom-ñaar ci blessé am ca fi mu ne nag jokkoor maajoor jokkoor leel bi am ci chantier ga sous-traitance gu bari ga mel ni tulleeg màlle moo tax nag commissariat bu ndaama toog bu Touba yëpp dañ leen woo ndax audition ga gën a yaatu négligence daal lañ jàpp ne moom ca mbir ma Serigne Mbaye Sarr Sénégal Tour ma moom immeuble ba wax na l'enquête ko di naan man bâtiment yi daanu ci réew mi mi ngi mel ni tulleeg màlle diggante Touba ba Ngor ay bakkan di daal di rot kawo am ci secteur bu bâtiment bi diggante autorisation yoo xam ne baaxul béton yoo xam ne duñ ko dosé contrôle yoo xam ne amut daanaka drame yaa ngi mel ni tulleeg màlle moom ministre de l'urbanisme ne du ñàkk ay sanction am ca les fa yéene kaay naan man waxtu dëgg jot na ngir ot ak ñamu àndal le soleil yéene kaay naan man élection président bu bat ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai bii la kan mooy wuutu nag Adesina Magatte Wade ancien cadre bu banque ba naan Amadou Wade day am na crédit ndax nag mooy candidat bi gën a sérieux bi gën a concis booba tribune sport naan man CNG woolu nañ Ada Fass ndax nag la mu dem participer ji ca MMA ba yéene kaay bi naan man règlement bu CNG bala daal di ignoré moo tax woolu nan ko moom Ada Ndakaaru ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm